jaaree ko ci soxnaam. am njàngat mu yaatu def ci nekk. boo xam nit def ciy jàngee pour xam boppam xam soxna xam seytaane xam yàlla. kon yàlla lépp lu mu jaarale ci yonent yi. njàngat la pour ñun ñu bàyyi ci xel. moo tax depuis ci maam Adama. ba ci Sayyiduna Isa alayhi salaam yàlla nettali ñu ko ci alquran. dafa bëgg ñun ñu bàyyi ci xel. exactement ndax lenn lu ci nekk rek njàngat la boo xam ne ñun war nañ ci mën a jaar. tout à fait. parce que bu fekkee ni dunduk yonent yi. yàlla dafa bind yoon Rasulullah mu judd rek nekk milliardaire am doole am xaalis ñëw imposer benn affaire mais kon ñun du ñu mën a xam ci yonent bi yan valeur luy mbaax ci moom duñ ko mën a xam luy ndimbalu yàlla li muy doon jaamub yàlla pour nga xam ne jaamub yàlla la. malgré tout jaamub yàlla la mooy moo am ay nattu am ay tolof ñu sëkkatal ko mu génn fi mu dëkk dem beneen dëkk mais bu neexoon yàlla yooyu yëpp du am. bu kaa yàlla bàyyi yooyu di am. macha allahu taala kon Oustaz Madiama. waaw ñu dellu si waat ci émission bi. incha allah fas yéene nag def li ñuy wax naan bàyyiwaat delluwaat tuuti ci ginnaaw. xool suñu rétroviseur. dëgg la. ñaa ngi woon ci qisasul anbiya ci yonent yi. min ladun aadama ila sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye tey dama bëgg ñu def benn taxaw seetlu. donte la nag mënuñoo jël ndar képp 124 000 prophètes yi. dëgg la wala 313 envoyés yi. wala 25 yi nga xamante ne bii ne ñoo nekk ci kanam. alquran indi leen. Seydil Hadji Malick indi leen ci Fala Budda. wala juróom yi nga xamante ne bii ne moom la jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di junj ci alquran. wa id axadna min annabiyina mithaqahum minka. yow Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa min nuuhin wa Ibrahima. wa Moussa wa Isa bni Maryam. wa axadna minhum mithaqan galida. ñoom lay junj fële ca suuratul Ahqaaf. fasbir kama sabara. ulul azmi. min ar-rusul. wallaahi. wala tastacjil lahum ka annahum yawma yarawna maa yuucaduun. lam yalbathu illa saacatan min nahaar balaag. fa hal yuhlaku illa al-qawmu al-faasiquun. tey daal dama bëgg ñu def seetlu. ci yonent yi ñu mën a jël. kenn ku ci nekk ñu xool lañ lañ mën a jàngatee. baarakallah waaw tey daal loolu laa bëggoon xaw ma nag lu ci sa xalaat. macha allah waaw xam nga loolu ñoo koy bokk bi ci njëkk. macha allah jàngat boobu bëggoon nañ ko def keroog. waaye yàlla dafa dogaloon ñu defoon benn ubbi woon appel ba tax finalement mujjul jàll. te mu nekkoon lu am solo. parce que tamit bu ñu waxtaanee mbir ba pare. dañuy war a génnee njàngat mi ñu ci am. yan njëriñ moo ci nekk. dëgg la tey bu ñu doon wax lan lañ mën a jàngat ñun ci histoire prophète yëpp. bi ci njëkk mooy mbaaxuk yàlla. yërmande yàlla. waaye kàttanu yàlla. da nga ko ciy gis ci mbaaxuk yàlla yaa ngi gis kàttanu yàlla ci defar gi mu defar aadam. ak condition yi mu créé. ba tax aadam wàcc ci kaw suuf. dëgg la xam nga yàlla dafa bëgg lu rationnel. dafa bëgg lu am explication lu am trace. très important yàlla dafa bëgg li muy def mu am trace. lu am trace ci li ñu mën a toppee ba fa mu cosaanu. maanaam yàlla li muy def bu fekkee ne amul explication bu ñu ko mën a remonter ba xam ni lii yàlla la kon dafay difficile ñu mën a gëm yàlla. mais yàlla dafay bàyyi trace buy tax ñu mën a gëm ni kon y'a quelqu'un. moo tax bi muy bind aadama xëy rek ëf ngelaw rek aadama ni cëy ni cëpp taxaw. dafa jël ban di móol di créer jëm di roof ay sidit di yëkkati ba taxawal mu dund mu génnee xawaa ci moom. peut-être moo nekk mystère. waaye mu bind àddina boo xam ni na mu ko bindee itam am na explication. ni ñu bindee nit am na explication. bu fekkoon nit amul dara ci biiram. maanaam ci biiru nit amul xol amul xëtër amul mbaax amul dara nit day dund noonu rek xott la rek kon du ñu mën a am preuve booy wane ni kii dafa am koo ko créé. Allahu akbar. waaye bind gi ñu bind ñu am xol buy pomper deret ji. am mbaax guy ëmb lekk gi. am res wuy segg deret ji am foie am ay rein yuy tamatiser ndox mi ak saw mi pour teqali leen am yooyu nga yëg ni kon kii dafa am kuy monter comme ku ñëw di monter benn moteur def ci pompe à essence pour mu pomper essence bi def ci carburateur def ci admission bi pour mu aspirer créer l'admission def ci radiateur pour mu refroidir def ci huile pour que mu graisser def ci liquide def ci lii def ci lale lu nekk mu def ko ci pour que mu am rôle bu muy jouer ci nga xam ni kon daa am ku ko defar xam nga loolu mooy trace bi. noonu ni nga topp bu fekkoon oto amul moteur day daw noonu rek dafa jékki-jékki ñu gis oto di nekk ni ñëm rek taxaw da ngay ñëw rek yéeg mu daw mënuñu laa expliquer lan moo tax oto bi mën a daw. kon du ñu mën a xam ne am na ku ko defar. moo tax yàlla nag di bindee noonu waaye tamit histoire yi muy créer prétexte yi mu indi pour que aadam mën a wàcc ci kaw suuf daf ko wutal ay logique yoo xam ne ay jàngata ci nekk. moo ni yàlla bindee créer benn problème aadama bu lekk ci garab gi. aadama dem lekk ca garab ga. ndax soxnaam à travers soxnaam. mu jaaree ko ci soxnaam.
am njàngat mu yaatu def ci nekk. boo xam nit def ciy jàngee pour xam boppam xam soxna xam seytaane xam yàlla. kon yàlla lépp lu mu jaarale ci yonent yi. njàngat la pour ñun ñu bàyyi ci xel. ñu bàyyi ci xel moo tax depuis ci maam Adama. ba ci Sayyiduna Isa alayhi salaam yàlla nettali ñu ko ci alquran. dafa bëgg ñun ñu bàyyi ci xel. exactement ndax lenn lu ci nekk rek njàngat la boo xam ne ñun war nañ ci mën a jaar. tout à fait. parce que bu fekkee ni dunduk yonent yi yàlla dafa bind yonent Rasulullah mu judd rek nekk milliardaire am doole am xaalis ñëw imposer benn affaire mais kon ñun du ñu mën a xam ci yonent bi yan valeur luy mbaax ci moom duñ ko mën a xam. luy ndimbalu yàlla li muy doon jaamub yàlla pour nga xam ne jaamub yàlla la. malgré tout jaamub yàlla la mooy moo am ay nattu am ay tolof ñu sëkkatal ko mu génn fi mu dëkk dem beneen dëkk mais bu neexoon yàlla yooyu yëpp du am. bu kaa yàlla bàyyi yooyu di am. bu neexoon yàlla yonent bi day judd rek ëpp doole ñëpp am doole am alal am lépp. mais yàlla def ko mu nekk pauvre amul xaalis. def ko mu néew doole uti doole ci ay nit. def ko ñu génnee ko dëkkam. pour nga yow ëllëg yow booy dund. bul jàpp ni yow mi ànd ak yàlla privilège yëpp dañ la ko war a jox ci àddina. dabal xamal ni ànd ak yàlla firiwul ni loo bëgg ci àddina da nga koy am. dëgg la parce que Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni terewul que ni ay tolof ci la nekk ak ay jafe-jafe. bu ko defee affaire bi dafay nite. du nekk affaire wu yàlla ñëw imposer benn affaire du nekk affaire wu xam-xam bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ko neexee mu imposer ñëpp gëm ko par force mu nit ñëw bëgg ko par force. sans der doom mais dafa fexe ñu bëgg ko ci jikko. bëgguñu ko ci mystique maanaam yonent bi ñëwul liggéey nit ñi bëgg ko. dëgg la ñëwul jàng genn ñaan nit ñi bëgg ko. ñëwul jommal leen def ay miracle yu yéeme ba tax nit ñi bëgg ko. dëgg la mais daf leen a indil ay jikko yu rafet ay tedd nga yu tax ñu bëgg ko. makaarimul axlaaq donc c'est ce qui est important bu fekkoon daf ñoo jommal ba tax ñu bëgg ko vraiment du am sens. bu fekkoon dafa ñëw rek def ay kéemtaan yu garaaw. ñu bëggee ko loolu kon amul sens bu fekkoon dafa am doole ñu ragale ko wala alal ji ñu bëgg ca ba tax ñu bëggee ko loolu du am sens mais yàlla dafa ñëw yorul alal ji yorul doole ji yorul deful kéemtaan yi mais indil leen ay jikko yu rafet jikko yi yàlla yi. pour wane ne kon jommalaate bëriwul njëriñ. amul njëriñ. wane ay miracle bëriwul njëriñ. amul njëriñ bëriwul njëriñ di luxus di naaw ci air bi bëriwul njëriñ. déedéet Serigne Babacar Mansour nee na. kuy naaw ci air bi yëgal ne picc yi defuñ la nawle. ndax ñoom la yàlla bindee ñuy naaw. ci yàlla dana bind ngay dox. wallaay kuy fee ci géej gi kuy dugg ci génn jën yi defuñu la nawle ñoom la yàlla bindee ndox géej. waaye ñun daf ñu bind pour ñuy dox ci kaw. wallaay moo tax nag yàlla bëgg bindee noonu ay mbiram. kon dafay am jàngat yu ciy génne. ci wàllu ni yàlla tërale. mais ci wàllu dunduk yonent boobu. dunduk yonent boobu. te ji yonent boo ci jël mën nga wax ci moom lu bare. ci ay jàngat ci dundam. noox ñëw na. dund ci période bu complexe. man nag noox ay mbiram jaaxal na ma. waaw am na ay alquran ci suratul ankabut. boo xam ne ni bëgg naa. nga ñëwal ci téléspectateurs yi tuuti. noox woote na 950 ans. waaw. wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aaman. wallaahi fa axadahum tuufaanu wa hum zaalimuun. nuux woote na 950 ans mais imaam. li ma jaaxal mooy noox ñi ko gëm minorité bi. waaw 12 personnes 6 góor ak seen i jabar. effectivement. ñoo gëm noox ci 950 ans. waaw ci dëkk boo xam ne ay centaines de milliers de personnes. ñoo fa njàngat moomu lan la. très bien parce que yàlla le libre arbitre dafa am. li tubaab di wax le libre arbitre. mooy sa gëm ak sa ñàkk gëm. amul influence yow lay influence bi. influence li tax nga gëm ak li tax ki gëm li tax mu gëm. ki weddi li tax mu weddi. nekkul ci liñ koy jox dafa nekk ci moom ba pare avant muy dégg alxuraan maanaam ki gëm alxuraan avant muy dégg alxuraan gëm na. gëm na ci xolam nangu na ci xolam ne am na yàlla ju am ju baax ju tedd mais déggugul ko ci gindi. alxuraan bu dikkee nag da koy gindi ci loola ba tax mu ne kii dëgg la. allahu akbar. ki bëgg a weddi na bu yàgg ci xolam nanguwul bëggul nekkuk yàlla nanguwul lislaam avant mu koy dégg boo waxee alxuraan li muy déglu mooy lu mu ko weddee mais du déglu lu mu koy gëmee. xanaa ñoom ñooy summun bukmun umyun. summun bukmun umyun. fahum laa yarji'un. waaw ala kulli xaal ñooñu mënatoo ci ñoom dara xam nga alxuraan bu la yàlla ne alxuraan du gindi lu dul sa alxuraan yii du gindi lu dul ku ko gëm. lu dul ki nga xam ne gëm na sama aaya yi. gis nga du gindi yow doo gindi yow rasulullaay lu dul koo xam ne gëm na sama aaya yi. allahu akbar. donc kooku dafay wekk ni kon li tax mu alxuraan mën koo gindi mooy daf ko gëm ba pare. te jotu ko léegi nag di déglu alxuraan. ba nga ne bismillahi rahmaani rahim rek xolam nangu na lu mu xamagul woon te gëm ko
lu mu xamagul woon te gëm ko. waaw moo tax ñi gëm dafa fekk ngëm nekk ci seen xol ba pare ñuy wër li ñu war a gëm lan la xamaguñ ko ñooñu nag minorité lañu ñi si des ñëpp dëngate lañu bëgg ak njeng lañu bëgguñ jub. bëgguñu yàlla bëgguñu jëm ci yàlla moo tax Nuux bu fa doon def 50 millions d'années di leen waarit duñ ko gëm waaye li may si neex mooy patience bi yàlla am. parce que Nuux dafa patient yàlla wan ko ni ko maa la gën a patient. Nuux dafa sax rek ni moom daal du wow mu ko yàlla ni ko na leen alak il est convaincu que ni tôt ou tard dina naxanteeg ñoom ba gaa yi gëm. di leen wax naan alaa tattaquun. alaa tattaquun inni lakum rasulun amin. wallaahi. fattaqullaha wa atiuni. wa atiuni. fattaqullaha wa atiuni. bu ngeen ko defee man yàlla dina leen jëfal ay xéewal mu Nuux li mu leen doon promettre Nuux maanaam da doon jël ay risques daf leen a promettre ay taw ay doom ay alal ci bu ngeen gëmee. yàlla la quoi mais dina waxin la. maanaam Nuux moo leen ko promettre mais yàlla moo leen ko promettre. bu ngeen gëmee yàlla di ngeen am ay xéewal dina leen dikkal ay xéewal ci àddina di ngeen am ay taw di ngeen am ay doom seen gàncax gi dana yaatu seen jur gi dana tasaaroo parce que daf leen bëgg a convaincre kut kut ay mbokkam lañu. bëggul kut kut mukk. musibam yàlla di wàcc seen kaw. mu def fa 900 ans yàlla di ko seetaan ak 50 ans. allahu akbar. bi mu découragé moom moo découragé. moo xëy ni yàlla bu fi bàyyi kenn. kon Nuux moom moo xëy sonn ni yàlla vraiment je peux plus. wa qaala Nuuxu rabbi. waaw laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara. foofu nag. innaka in tadarhum. yudillu ibaadak. ay dañuy génnee sa jaam yi doom. wala yalidu illa fajiran kaffaara. lu ñu fi jur lu dul ay yéefar. xam nga le problème mooy lan. mooy Nuux moom dafa xaw a exagéré ci ñaan gi parce que nee na néewul yàlla. rayal ñi sama waa dëkk bi ma weddi. daf ni ko suuf si yëpp bu fi bàyyi kenn. laa tadar alal ard. alal ard donc Nuux waroon ni ko sa yàlla sama waa dëkk bi ray leen. waaw mais dañu ko waa suuf si yëpp bu fi bàyyi benn yëfar moo tax tuufaan nga matale àddina. allahu akbar. moo tax tuufaan nga matale àddina bi mu demee nag ba énervé na mënutu ko supporter mu woo yàlla nag wax ko ci problème ni ko man kat échec naa. léegi yow yëkkatil sa cause. moom moo ni yàlla moom moo reconnaître moom dafa échec. moo ni yàlla man échec naa yow yëkkatil sa cause yàlla kon jeex na ci noonu la génnee tukkale àddina boobu àddina bépp tuufaan gi jël ko. yàlla sant mu defar gaal gi. mu yàlla sant ko mu defar gaal gi malgré tout ça yàlla moom am na patience toujours parce que yàlla toogaat na 100 ans moom. waaw parce que nee na Nuux defal jiwal garab gi Nuux ji garab gi am na 100 ans Nuux soog koo gor. allahu akbar. ma ngi ko doon bàyyi ji ca Kóofa. parce que mi ngi dëkkoon Kanaan. mais suufu Kóofa moo gënoon nangu. moo tax Kóofa la dem fa la ji garab gi bis mu nekk day jógee Kanaan di dem Kóofa di demee toppatoo garab gi ay fan ñëwaat ba mu dem ba garab gi toll na mu war a toll mu gor ko mu daanu mu nekk 150 mètres guddaay bi mu dagg ko mu def ko taatu gaal gi suuf bi assise bi. borom ñiy am gaal ñoo koy xam mooy bant bu am doole boobu nga xam ne moo nekk ci suuf. gaal gi nii ba moo koy téye xaw ma nu mu tuddati. am na nu ko lébu yi di tuddee. mooy bant bi nga xam ni gaal gi mooy nekk ci suufu gaal gi mooy bant bu dëgër bi nga xam mooy supporter gaal gi yëpp. mooy sookalu gaal gi. mooy sookalu gaal gi mooy sasi bi moom la moo def boobu bois plein la moom la ko def léegi nag branche yi mu dagg yëpp mu jël def ko ay tôle def ko ay planche commencé nag di liggéey di daaj. ba ni ko fa uwaj fekkee fexe ba indil ko gaal gi ci dëkk bi. uwaj ibnu Unxa. mu fekk ko fa fexe ba indil ko gaal gi. Nuux nekk ci loolu donc loolu garab gi diire na 100 ans mu nekkaat ci daajub garab gi loolu xaw ñu temps bi mu jël temps bi mu def pour daaj gaal gi mais liggéey na gaal gi mu egg yàlla soog a indi tuufaan bi. mais parce que phénomène boobu nekkul ni yàlla dafa xëy rek. créer benn événement. mais dafa nekk loo xam ni phénomène naturel la. maanaam nekkul loo xamante ni si yàlla dafa xëy rek baguette magique rek. indi ndox mi taw bi. mais loo xam ne daf ko décrété woon ci benn programme la lu bokkoon lu doon ñëw la lu rationnel lu naturel la. inondation boobu lu naturel la loo xam da doon ñëw la. moo tax yàlla ni ko xaaral ba sa fuur bi génnee ndox. dafay wane ni nappe souterrain yi. ndox yi ñu ngi remonter à la surface. Allahu akbar. bi mu demee ba xam ne dex yi ci biir suuf si ndox moom mi ngi yéeg ci lay soog a génnee ci fi mu doon lakkee mburu ci xunt bi. parce que dafa lié ak benn nappe souterrain. ñu xam ni kon date bi wax na mu daw commencé jël nag ay bagages am ak i nitam di dugal di yab. yab leen ci gaal gi yab leen ci gaal gi. gaal gaa ngi taxaw ñu ci ay kal ñu ngi teg ay kal yu mag gaal gaa ngi ci kaw kal yi toog
mu def ay échelle ñuy xëcc rab yeeg yi mën a dugal ci ay rab ak nit ñi li mu ci mën a dugal def ko ñetti kal la ko def parce que gaal ga 150 mètres de long la hauteur bi 30 mètres la largeur bi 15 mètres la mais tey jii ak archéologue yi découvrir nañ si sur les montagnes de Arara ci ginnaaw Turquie. ñoom nee nañ ci gaalu Noox ga la te gaal googu ñu wax pourtant ñoom tamit dañuy 150 mètres lay mesurer. en tout cas 149 moins de presque 150 mètres quoi. nee nañ moom pourtant ñoom dañuy gaal googu loolu lay mesurer te gis nañ forme mu gaal bi mu jël te nee nañ lii mënul nekk lu dul l'Arche de Noé mi ngi Turquie. ci kaw montagne yu Arara boobu xam nga dafa gaal gi dafa teel ci juudi. juudi mooy montagne boobu nekk ci ginnaaw. qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya samaa'u aqli'i. waaw wa ghida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi. wastawat ala al-juudi. wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. waaw kay bi mu nee suuf wan naatal li nga génne woon. allahu akbar. waaye asamaan taxawal. léegi ndox yi dex li asamaan taw moo fay des. suuf si moom di enveloppé waat. bi ñu ñëwee ba tolloog ci kaw montagne bi gaal gi dañoo jekki gaal gi di laal suuf glissé ñu ne kon laal nañu suuf ñu toog ubbi bunt yi gis ni lépp ndox la gaal gi laal na suuf mais lépp feeñagul ñu toogaat ci biir gaal gi 1 mois ndox yi soog a wàcc pour que ñu soog a mën a génn ñu soog a génn ci bisu tamxarit boobu ci àjjuma jooju ca tàkkusaan ci lañ soog a teere noonu donc gis ni yàlla nag lim la wan foofu ci dunduk Noox waaye boo xoolee ci Hóot ak Saalix da ngay gis ni ñoom tamit seen dundin dafa am doyoor waar parce que dafa fekkoon géant ya ñu nekkoon ñoo xam ni yëg seen bopp la yonent yàlla Saalix alayhi salaam. waaw moom it bëggoon naa ñëw foofu tuuti. dama déggoon ne ci montagne yi ca la doon yett néegam ak toilette am ak lalam. waaw ak waañam ci ay loxoom la koy yettee. du moom kese dëkk ba yëpp la. ah dëkk ba yëpp la. waay du Saalix kese. du Saalix kese vestiges yooyu ñu ngi koy gis boori sur le désert de Hijri. boori Hijri la nekk fi ñu dëkkoon. mi ngi gën a jege côté Jordanie. ak Syrie donc gis nañ vestiges yooyu fi ñu dëkkoon. montagnes yi nga xam dañ koy taaye day am ay buntu yu gudd buntu yoo xam ne day mat presque 30 mètres guddaay bi yu ko ëpp ay ñu yett ko taaye ko yu rafet montagnes yi lañ creuser xeer yi dugg ci biir ci lañ daan dëkk. allahu akbar. nit ci Saalix ya ba yàlla def ni mu dem ak ñoom tam li nga ciy gis mooy yàlla bu ngeen ko imposer miracle da leen di nattu ca miracle ba. dëgg la pour ngeen gëm ko. parce que dañuy Saalix pour ñu gëm la da ngay def lii def laa da ngay toj xeer yi génn ci gëlëm gu mel nii ànd ak doom ji nàmp ci ween sàngam. kon dañ ko imposer benn miracle yàlla ne Saalix garaw dóoral mais booba dañoo jàpp ni kii li muy wax du dëgg. dañ koy weddi munu ko. xam nga ce qui est important mooy li ñu jàpp seen xol pour ñoom lañ bëgg wan ko ni ko munoo dara doo dara yow. pour mën koo weddi loolu lañ bëgg pour am na occasion ni ko voilà léegi na kon bu ñu rey ak ay wax li ñu la wax munoo ko comme munoo ko bu ñu sonal ak ay wax demal nga toogi loolu lañ bëgg ñoom amuñu intention gëm. allahu akbar. mais bi ko Saalix defee kon léegi amatuñu lay. déedéet. léegi gëlëm gi génn. gëlëm gi génn. naqatallaha. waaw bi gëlëm gi génnee la ca xew yëpp xew ca gëlëm ga nàmp ca weenu ginnaawu nday joor wa ñu toog ak ay fan ngir ñuy ayloo teen ba ñu xaw a sonn. ñu rey gëlëm ga. allahu akbar. léegi nag li tax loolu ngay gis ni kon gëmuñu giléem gi bi mu leen sonalee parce que yàlla def leen cee nattoo bu ñu naanee teen bi tey giléem gi naan suba naan lépp. allahu akbar. ñu gis ni kon giléem gi mi ñuy sonal parce que gëmug ñàkk pexe la mooy waaye saa waay de li ñu ko waxoon def na ko kon de moom xamatuñ ci dara est-ce que dégg nga. saa waay dañu kon saa waay boo defee lii moom ñu gëm la mu def ko léegi yow teewu bëggoo koo gëm looy def. lu nit ki di def doo gëm. da nga naan rek saa waay de moom day na waar. mooy li yéeféeri Màkka yi defoon rek. waaw da nga bëgg ñu gëm la. xaral weer wi. waaw da nga bëgg ñu gëm la. wax loolu mbëtt mi. bi yonent bi defee lëlëm ñu ne ko yow da ngay jabar kase. jeex na. yow saaxir nga. kooku ak loo mën a def. da lay weddi. moo tax ñi nga xamante ni si dañu bëgg a weddi l'islam. toujours dañuy jéem a ut ay lay ak ay explication yu ñu ko weddee. ñoom ñoo koy lijjanti. te yàlla maandu na maandu ko toll nii dina bàyyi possibilité yëpp ki bëgg a weddi am nu mu weddee ki bëgg a gëm am lu mu gëmee. seytaan dina la manipuler nga am noo jéem a weddee nga tourner ay yi ut benn déggin jéem a uti fay affaire. te mel ni nag yàlla xamul li ngay def noonu. bi ko nit ki def da nga koy gis ci réseau yi ay nit yoo xam dañuy ñëw jéem a dénigrer le Coran ñëw indi leen seen alxuraan ji xool ko li mu wax nangam jéem koo doyadil te fekk ne boobu ñoom seen bopp la ñuy alal ndax yàlla li fasu ci seen xol mooy damay dem ci wëri ci alxuraan lu ma ko weddee. est-ce que gis nga objectif boobu la tax a jóg damay dem wëri ci alxuraan lu ma weddee alxuraan loolu rek la ñuy seet kon kooku loolu rek lay gis du gis mukk lu koy gindi ci alxuraan parce que déjà dafa weddi ba pare soog a ñëw ci alxuraan.
Allahu akbar. ki gëm ba pare soog a ñëw moom lu ko gëmloo rek lay wër. bu ko defee yàlla daf ko koy xéewale mu gis buntu yooyu. comme ngëm gi muy weddi gi muy dëggal gi lépp da ko indaale. da koo indaale alxuraan da koy dëggal rek. da koy dëggal rek parce que ki gëm yëg dara ci xolam te amul lu ko prouvé day am problème. yëg na ni lii daal lu nekk la xam nga li dal yonent yàlla Ibrahim. alayhi salaam. bi mu juddoo ba bi muy am 14 ans musta gis bitti kenn musta wax ak moom nit musul dikk ci moom ku dul way juróomu jigéen. allahu akbar. te xamul luy diine way juróomu jigéen moom gëmul yàlla xamul luy yàlla li mu gëmoon mooy li bàyyam gëmoon mooy xërëm yi. parce que bi mu gënee àddina moom yonent yàlla Ibrahim way juróomu jigéen daf ko yóbbu ci benn xunt dugal ko fa. parce que Namrus daf ni woon dafay rey lii de parce que xamal nañ comme li daloon Firawna xamal nañ ko ni ko. dina am xale buy ñëw boo xam dina daaneel sa nguur gi. mais Madiama balaa ngaa jàll foofu Ibrahima. Azara mi alquran di tudd bàyyi la ci moom wala bàyyam xaqiqatan la. bàyyam xaqiqatan la bi ko jur. Azara moo jur Ibrahim. moo jur Ibrahim. parce que alquran dafa wax ne wa id qaala. Ibrahimu li abihi Azara. waaw am na ci ñu ne bàyyam la bàyyi la ci moom waaye du bàyyam. mooy bàyyam. xaqiqatan. dañuy wax ne bàyyi rakk ji nu mu tuddati. rakku. yonent yàlla. Yaqub. déedéet ki nekkoon ci góor jigéen yi. Luut. bàyyi Luut bàyyi la ci Ibrahim. ndax ñenn ñi jàpp loolu. ñi jàpp ne parce que bàyyi Luut ak bàyyi Ibrahim ñoo bokk bàyyi. kon Ibrahima ak yonent yàlla Luut ak yonent yàlla Ibrahim ñoo bokk époque. ñoo bokk époque. yàlla dina defandoo noonu. waaw ñoo yónnandoo ñaari yonent ci benn époque. effectivement bi ñu génnee dëkk ba pare lay soog a yónni Luut. allahu akbar. bi ñu demee ba Sadum. waaw lay soog a décalé yu Luut léegi lu Luut nag wax yu dikk ci moom ñu ko demal yàlla yónni na la. allahu akbar bu dem ci dëkk ba toog fa. parce que Ibrahima toogul woon fenn neexul woon topp. yonent yàlla Ibrahima neexul woon topp parce que nit mënu la wax ni la. dëkk bii la yonent yàlla Ibrahima dëkkoon mas nga koo gis. déedéet. parce que yonent yàlla Ibrahima da daan déplacé wu rek day sanc ay dëkk dem jóge fa sanc na dëkk boo xam ne ba mu fay ñëw àll bu ne tërës la kenn nekku fa dara nekku fa mu bay ko def fa ay toolu mboq ak dugub ak blé mu naat mu am ay jur gi bare nit ñi gis ni foofu naat na nit ñi ñëw commencé di fa dëkk mu gas fa teen bi am ndox mu neex mu barkeel mu ciy dund ak juram di ci bay ay toolam nit ñi gis ni fii baax na ñoom ñu ñëw tekk seen wet di bay seen i tool bi mu demee ba dëkk bi bëri nit waa dëkk bi ñoo siis Ibrahim ni juram gi dafay naan teen ba kenn mënu fay def dara Ibrahim dégg ko takk ay bagaasam génn dëkk ba bàyyi leen ko. allahu akbar. parce que yëg na ni comme nee nañ moom fi mu ne donte ni moo gas teenam. moo sañ ci dëkkam. mais comme yëg na ni waa dëkk bi kat nee nañ ñi ngi loru ndax Ibrahim juram gi dafa bare day naan teen bi Ibrahim ni kon du ma leen lor naa génn bàyyi leen ak dëkk ba. bi mu fa génnee bàyyi leen dëkk ba teen ba deey. ñu dabi ko ñu ne dabi leen ko. ñu dabi ko Ibrahima leen jug naa ba noppi mënutumaa dellu ginnaaw jox leen ñaari sëllu ni leen bu ngeen demee ngeen rey ko ci pindu teen bi dana am ndox ñu rey sëllu yi ci pindu teen ba amaat ndox. allahu akbar gis nga googu mbaax. la ilaha illallah. googu mbaax dëkk bi nga sànc ñi la fi siis nga génn fi ñu am problème nga dimbali leen continuer dem. la ilaha illallah. yonent rek a mën loolu. yonent rek mu loolu ko yàlla defar xolam moo mën loolu. exactement yéen kay comme man sama dëkk dèjà dama dul génn sama dëkk parce que maa gas sama teen maa ko moom mais moom mi ngi ragal àq digganteem ak boromam parce que danaan si xelam suufa si yàlla lu moom moo ko man Ibrahim noonu lay xalaate xam nga bu doon man la damay xalaate dëkk bi maa ko moom maa ko sànc maa gas sama teen noonu la nit ordinaire di xalaate effectivement mais bu dee yonent mi xalaate mooy teen bi ndox mi moom moo ko yàllaa ko moom te pour jaamam yi la man damaa gas rek suuf si moom moo ko suufa si yàlla la dama fay bay rek aw ma fi lenn kon jaami yàlla yi am nañu sañ-sañ ñëw dëkk ci suufa si yàlla naan ci ndoxum yàlla bi su ma demee ba nekk man obstacle bi di leen lor kon damay ragal àq jooj topp ma ëllëg donc dafay quitté bàyyi leen waaye li ma bëgg a wax mooy Ibrahim bu ma gënee àddina yaay ji yóbbu ko ci xuntu moomu teg ko fa di dem bu toogee ñaari fan ñett génn guddi gi dem xooli ko ñëw jël ko nàmpal ko te tagaat ko ci xuntu ma dem yoonam bi mais Ibrahim ni màgg comme li ngay màgg ci at mu koy màgg ci weer ba def fa 14 mois yaay ji soog a ñëw ni ko génnal ñëw rek jàpp ci loxo bi gis Ibrahima taxaw nekk ponkal comme ko am 14 ans te 14 mois la amagu yaay ji ni ko Ibrahima kaay tey moom dañuy génn moom ñu dem ci dëkk ba j'en ai marre ci làqatu bi tey moom dañuy dem jàpp ci loxo bi ni ko nañ jëm Ibrahima ni pël pour la première fois soo ko gis bitti léegi lu tax mu génn rek di wër yàlla fala maa jànn alayhi laylu raxa kawkaban qaala hada rabbi waaw léegi loolu moo tax loolu mel ni Ibrahima ba mu juddoo ba tey musta gis guddi mel ni ba mu juddoo ba tey musta gis biddéew musta gis weer loolu nu mën a nekkee parce que effectivement ba mu juddoo ba tey musta gis bitti musta gis weer mais nag léegi li sa impro mooy yàlla mi muy wër ku ko wax pourquoi mu ni pël rek di wër yàlla
mooy ngëm gi nga doon wax sànq. waaw kay dafa installé wu woon ba noppi. jeex na léegi il faut que mu am lu ko confirmer. voilà Jibril nampatal na ko gëm yàlla parce que wax nañu Jibril da ko daan fekk di ko nampal. Jibril nampatal na ko ci xolam gëm yàlla mu gëm ni y a quelque chose maanaam même pour ne pas dire gëm naa ni yàlla am na mais mu gëm ni rek au moins que ni y a quelque chose daal boo xam ni. addina bi daal am na lu koy doxal. am na lu koy doxal loo xam ne moo ko moom. léegi nag mënu ko jox tur. mënu ko jox identifié ni yàlla la tudd. wala kooku mooy Dieu wala mooy le tout puissant wala mooy nangam. yëg naa ne rek y a quelque chose imagine toi koo xam ne xamagul dara ci diine mosut a dégg fenn diine ba pare gëm yàlla mosut a dégg sax ku naan ko yàlla mu gëm yàlla léegi moom nan lay tuddee yàlla quoi nan la koy identifier ban terme la koy jox yàlla bu baatu yàlla bi du ko mën a wax Dieu léegi moom day toog ni y a quelque chose boo xam ni quelque chose boobu xaw ma lan la mais mooy ki nga xam ne moom mbir yi moo koy contrôler quelque chose boobu nag bi mu génnee moom lay wër falammaa janna alayhi laylu ra'aa kawkaban qaala haadaa rabbii falammaa afala qaala laa uhibbul aafiliin. baatu rabbi la jël sama borom ki ma moom. yëg na ni am na ku ko moom ku mu xamagul kan la. moom lay wër. mais bi mu toppee loolu ba mu jeex amul satisfaction mu gëm ni mu yëg ci xolam ni du yii kooku ëpp na yi. jiiñ na ko biddiw jiiñ ko weer wi jiiñ ko jant bi. jiiñ ko jant bi. moom moo ni yàlla ji ma moom xawaguma la de waaye boo ma gindiwul man danaa bokk ci way réer yi de. Allahu akbar. gis nga. la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi daalin. damay bokk ci ñuy sànku. yàlla xaw ma la de xaw ma foo ne waaye boo ma gindiwul danaa bokk ci ñuy sànku ci déjà te moom musta xam kenn yàlla soo ko xamal boppam mu xam yàlla ci ni mu ko war a xamee. bi mu ñibbisee ca dëkk ba ñëw ni leen seen yii du yàlla mooy ki nga xam ne moo bind yii moo defar asamaan moo defar biddew yi defar weer yi exactement léegi kon léegi am na léegi benn connaissance ci yàlla boobu nga xam ne moom la doon wër ci këram léegi mën na ko identifier ça veut dire mën na ni mooy ki nga xam ni parce que yàlla mënoo ko identifier waaye mën nga ni rek mooy ki nga xam daal yi fi nekk yëpp nga gis moo ko fa def yi nga gis yëpp moo ko fa def kon donc nit dafay gëm dara soog ko gis soog ko matérialiser soog koo mën a utal melokaan mën ko décrire moo tax nit ki gëm googu mooy jiitu ci nit ki wetti googu mooy jiitu ci nit ki moo tax yonte yàlla Ibrahim yàlla defaloon ko mu am lu mel noonu donc yàlla ni muy tëralee ay mbiram toujours da ngay gis ni jàngat boobu la ci nekk boo gisee noonu la dikkee ba ci Moussa yonte yàlla Moussa fi mu jaar da ngay gis ni yonte yàlla Moussa yàllaa ngi wane ni d'abord kattan ak mucc ci samay loxo la nekk man yàlla amul ci keneen dëgg la bi Firawna ne moom it ku fi judd nañ ko rey moom moo yar ki koy daaneel gis nga buur yi ma sa am doole yëpp beew ki leen di daaneel ci seen biir kër lay jógee allahu akbar yàlla njàngat la waaw ki lay daaneel ci sa biir kër lay génnee te léeg-léeg koo xeeb lay doon mooy buur bu kawe bi gën a rëy li ëpp ki koy daaneel kuy jógee biir këram lay doon te ku mu xeeb lay doon koo xam dañ koy jàpp ni ko waaye kii de moom sawaay tekkiwul dara kii de moom représenté wul dara kooku mooy di folli leen yéen ñëpp ci kàttanu yàlla parce que yàllaay jaare ci moom bu ko neexee te force bi gën a dangereux mooy force bi nga xam ne dafay lewet buy dikk doo ko foog mooy koo xam bu ñëwee day wane ak ragal day wane ak doyadi day wane ak ñàkk xel xam nga da nga defee ne iblis bu ñëwoon ci yow da lay wanuk muus moom iblis waaw da lay wan xel mu rëy wax yu garaaw yow mus ta dégg noonu iblis bu dikkoon ba ci yow mën naa nekk mel ni ko ab dof Hajj Malik yaa bari xam-xam yow day sawaay li nga mel moom man mel ni ko xamul dara fekk na boobu sànq la bëgg moo tax yow da nga koy ñeme moo tax yow da ngay jàpp ni kii moom yaa ko ëpp lépp ku nekk ak ni muy dikkee ci yow moo tax yàlla Moussa bi mu dikkee yàlla jaarale ko noonu mu juddoo mu màggee biir kër Firawna ba ya ca am yëpp am ca xew ca donc bëri na histoire yonent bu ci nekk am na lu ci l'humanité di jàng ñun ñi mujjee ñëw nga xam ñoo ñëw ci jamono yu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ñoo defal privilège ñu am lecture bu baree am ay livres yu bëri yu ñu mën a jàngee ñun yàlla ak àddina ce qui est très très important parce que nit ñu jiitu ñooñu lu ci bés histoire tuuti lañ ci amoon amuñu dara ci histoire ñenn ñu tuuti lañ am ci histoire bu ñu mën a jàngate mais ñun nag dañoo am histoire bu bëri ñun am ni histoire Adama xam nga yonent yu baree ñu doon dund ak Moussa xamuñu Isa ibn Maryam xamuñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom Moussa la ko féete kaw la ñu xam yonent yàlla Ibrahima lañu daan dégg rarement te boobu mbind mi amul presque amoon na yonent bu fi ñëwoon bu tudd Ibrahim point
kon donc ñooñu amuñu lecture bu bare yu ñu mën a jànge historique bu ñuy jàngee pour mën a comprendre mais ñun nag dañu am historique bu bare ñu commencé ca Adama ca Ibrahim ca Daouda ca Souleymane ca Yanqooba ca Yuusufa ci keneen ak keneen mu nekk histoire yu bare yoo jàngee loolu yàlla ko rassuré yonent bi bien sûr wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak waaw effectivement pour perfectionner pour sa pas-pas ñu solidifier ko ñu dëgëral ko maanaam ñu jox ko dëgëral mooy ñu jox ko ay preuve wax kay lu tax nga ne li ma gëm nag dëgg la lii mooy li koy wéral ndax fii la jaar moo tax noonu la ko toppantee ba ci yonent yëpp ba ci Isaa ibn Mariam ak kéemtaan yi am allahu akbar yàlla bëgg cee wane doole moo ne ci boppam indi ko parce que liy defar nit moom moo daan dox loolu la fa ñi waay di xooloo gumba yi waaw kay di defar di faj gaana yi exactement yooyu tamit ci kéemtaan yi la bokk moom yàlla defaloon ko ay miracle yooyu xam nga seet wax naa ko fii ci bi yonent bi riñaanee dem ci yàlla yàlla ni ko waxal li nga bëgg ma may la ko mu ne ko yi ma bëggoon yëpp da nga ko maye damaa fekk yi nga bëggoon yëpp nga maye ko donc bokk na ci Isaa ibn Mariam ni ko day def moom nga jox muy def ay kéemtaan te du man joxuloo ma loolu ni ko Moussa moom nga yaa ngi wax ak moom directement te man Jibril nga yónni ci man ni ko Idris moom mu njëkk aljanna te dama faa bëggoon a jiitu ni ko Ibrahima moom mooy Xalilulaay mooy sa xarit kon yi ma bëggoon yëpp fekk naa nga maye ko loolu yéen allahu akbar ni ko waa baax na léegi ni ko mais Idris da dëgg la ma nga aljanna de ni ko waaye bu subaa ëllëgee bu yomal xiyaamee bu ma taxawee di mbugal moo xeetam ndax dana ci mën dara mu ni ko déedéet mu ni ko ndax dana xam fu xeetam jëm ëllëg mu ni ko déedéet mu ni ko yow damaa bëgg yow nga dajale sa xeet bi ànd ak ñoom dugg aljanna allahu akbar ni ko loolu yëpp bëggatul la léegi déedéet ni ko lii yëpp a gënal wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mu ni ko waaw léegi Moussa mi nga may nag muy wax ak yow mu ni ko Moussa de wax naa ak moom waaye moom musuma gis yow yaa ngi nii dikk fii jàkkaarloog man allahu akbar ni ko Moussa ba ma manifesté woo ci xeer rek moom dafa xam fa saasa ni ko li nga ñëw fii am lii moo la gënal wala may wax ak yow nga mel ni Moussa te doom ma sa gis moom bu la ci gën mu ni ko lii kay gën téeméeri milliards yoon allahu akbar kon foofu noo jeex na ba mu ni ko Isaa ibn Mariam kéemtaan yi mu ni ko mais Isaa mi ngi def kéemtaan yi mu ni ko mais après lu mu ko jural est-ce que dafa tax ñu gëm ko mu ni ko déedéet mu ni ko dañ ko doon sax jéem a rey faf mu ni ko kon amul njariñ kon kéemtaan yi mu def amul njariñ ni ko yow yónniwu ma la pour ngay jommal nit ñi déedéet dama laa yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax pour nga jàngal nit ñi mbaax yonent bi soog comprendre ni ko ak ban mu ni ko mais Ibrahima bii moom mooy Ibrahima mooy sa xarit loolu moom kenn mënu koo bàyyi mu jàll noonu mu ni ko waaw waaye yow yaay Habiballah allahu akbar waaw yow yaay Habib yaay sama soppe te xarit ak soppe bokkul ak xarit mën naa tas ni ko Ibrahima mën naa xëy def ma lu ma neexul sama xarit ak moom jeex dëgg la ni ko yow nag dama laa xas boo soppe yow loo mën a def jeex na mënatuma ci dara c'est fini sopp naa la ba noppi donc yow ak loo mën a defit dama lay sopp rek cofeel gi du dañetti cofeel moom du dañetti yonent bi soog a am satisfaction kon donc mbir yooyu noonu lay tëddee jàngat bi ci yonent bi gis ci loolu mooy gis na ci xamee na ci muñ jànge na ci muñ comme ni nga ko waxee sànq yàlla ni ko muñal comme ñi la jiitu woon ni ñu muñee donc jànge na ca ñoom muñ jànge na ci ñoom topp yàlla bëgg yàlla takkook yàlla jànge na ci ñoom fu ñu mësaan nekk dañoo nekk ay jaam yu soumettre yu nangul seen borom moo tax mu nekk njàngat mu am solo ci dunduk Isaa ibn Mariam ak keneen ak keneen ba ci dunduk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais surtout man li ma gën a frappé ci histoire yi mooy ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi yàlla yónnee maam Adama ba ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam 124 000 yi jàll 313 yi jàll jeex na léegi nga xam ne instant bi yonent bi demee yonent dootul wàcc jeex na ndax daan na ko wax ana al aaqib fala nabiyya baadi wala diini baada al islam donc kon yonent existé tul wallaahi léegi nag ginnaaw yonent bi lan lañ ci mën a jàngatee loolu waaw ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bataay yi ci xew événement yooyu jullit yi ci lañ war a jànge bu baax a baax a baax a baax àddina waaw ci lañ war a jàngate bu baax a baax suñu avenir suñu suba suñu divergence le pourquoi et le comment moo tax ñu war a ñëw ci seytaane bi ñu bëgg a tàmbali effectivement bi ñu bëgg a tàmbali après parce que épisode boobu la ñu war a jël léegi Iblis dina jël ay épisodes yu bëri ay alkawnu yu bëri incha allah Iblis naissance am ba àddunay tukki fonctionnement ak méthode yi muy liggéey yëpp dañ ci dikk parce que fii mooy problème mooy nëbbi mi nga xam ne l'islam fi lay joxee am visage mooy ginnaaw Rasulullah siècle boobu xew bu njëkk boobu li ci xew siècle boobu lépp lu ñuy dund tey rek ci siècle boobu la cause bi jógee allahu akbar mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jógee na fii lan moo fi nekk ci ginnaaw gi ab xëccoo am na ci ak ñàkk wuute gis-gis am na ci ñoo xam ne xëccoo wuñu de dañoo wuute gis-gis xam nga danger li gën a garaaw mooy
maag yow mën nañoo bokk cause bu ñuy défendre. waaw waaye maag yow ñu xeex ndax wuute gis-gis ci cause bi ñuy bokk di ko défendre. ndax man damaa gisee noo xam ne yow ni nga gisee damaa jàpp ne yow da ngay yàq. dëgg la yow it sa gis-gis ak ni nga gisee da ngaa jàpp ne man damay saboter. wala man sax ñëw ma pour dimbali mais dama ñëw pour saboter pour yàq. finalement da ngay gëm loolu. tellement que parce que dañuy wute da nga koy gis ci lépp nag loolu fépp lay am ci politique ci lépp da gis ñaar ñu bokk camp ñaar ñu bokk benn réew mais dañuy rayante parce que kenn ku ci nekk intérêt réew mi la bëgg. dëgg la pourtant dañoo wuute gis-gis rek moo tax. mais ñoom ñaar ñëpp li ñu bëgg mooy intérêt réew ñoo bokk benn cause bi ñuy défendre. ñi nekk au pouvoir ak ñi nekk opposition. ñoo bokk benn cause bi ñu bëgg a défendre ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk réew mi moo la ñor mais wuute gis-gis gi mën ngeen a dem ba kenn ku nekk jàpp sa morom noonu ngeen rayante parce que tout simplement da ngay dem ba loolu mënul ñàkk ma jamono loolu amul solution. amul solution je suis désolé mais. foog mu tëddee noonu. foog mu tëddee noonu xam nga Ali ibn Abi Talib. karamallah Aboubacar Sadiq. dafa ñëw jël pouvoir bi yàlla dimbali ko mu def fa 2 ans jóge fa. kon donc am na chance amul temps peut-être pour mën a am ay conflits. te it boobu mi ngi soog a commencé di toj dëkk yu bare. di fa dugal l'islam. mais Omar dafa ñëw def at yu bare. ah Aboubacar moo def 2 ans dem. def 2 ans dem wala boog 2 ans moyen. moyen de 2 ans. Omar ñëw def 20 ans. 20 ans au pouvoir c'est dur dafay metti donc il s'est passé beaucoup de choses léegi nag ci biir foofu seytaane ak manipulateurs yi ak iblis yi ak dajjaal yi nga xam ne li xeex l'islam moo leen tax a jóg ñu ngi dugg ci biir jullit yi rax leen di leen manipuler di leen orienter di xool naka la ñu fexe ba lii ñu tas ko bu ñu ànd bu ñu bëggante nañu saxoo di xeex ba fa fàtte seen diine ci loolu moo tax conflit yi commencé. Omar ñëw nommé ay généraux nommé ay commandants nommé ay gouverneurs nekk fa di liggéey ba xëy ñu fexe ba Omar ñi xam nañu dëgg ak njub gi mu taxawal bu continuer l'islam dina gën a am doole dina gën a am dëgg. ñu fexe ba créer conflit ba rey ko muy Pirous boobu. nga xam dañuy wax ne patron Pirous ab jaam la Pirous Nahavandi. Balq la mooy Afghanistan la afghan la. moom dafa am benn jaama moo amoon ay problème mu wàllu comment dirais taxes yi ñuy fay ak Omar. impôts yi. ci la am ak problème Omar mu yabal esclave boobu mu ñëw rey Omar. xam nga loolu jubul. mënu ko ñëw rey pour loolu tout simplement. Abu Luxlux xamul ma jaaxal. Abu Luxlux waa ji am na benn kii soudanais. waaw xaw ma soudanais benn Abu Luxlux bu tudd bu nekk foofu bu def ay massacre rey ay nit yu bare. mu lañ jàpp fan yi jàpp nañ ko. moom it Abu Luxlux la tudd te ay jullit lay rey kële tamit Abu Luxlux la tudd ki rayoon Omar mooy beneen turam bi moom Pirous boobu wala Fayrouz am na ñuy wax Fayrouz am na ñuy wax Pirous. Nahavandi. dafa jëmoon surnom boobu moo nekkoon Abu Luxlux. danañ ko daan woowee aussi également mais moom moo ñëw rey Omar crime bi ñu rey Omar créé benn conflit léegi ñu ne kon Ousmane ñëwul au pouvoir Ousmane ñëw wàccee ay gouverneurs yu Omar farol xam nga ku ñëw pouvoir foog nga wàccee ay nit fal say nit. loolu kenn mënu ko fi dindi. mu wàccee ay nit fal ay nit yu bees ñii ni ki ni Ousmane dafa accaparé alal ji si nga yiy wax yooyu yëpp ay manipulateurs lañu ay yéefar yu nekk ci biir jullit yi Ousmane moom waa këram la jël ak ay mbokkam ñoom la jox nguur gi yëpp ak alal ji alalu bayti maal ji ñoo koy séddoo. ay mbokkam la ko jox xam nañu Ousmane milliardaire la woon soxlawul alalu bayti maal ji mais dañu la koy séddale ay mbokkam. ba pare mais nag gouverneur bi leen gën a touché mooy gouverneur bi nekkoon Égypte mu wàccee ko fal keneen te égyptiens yi bëggoon ko mu indi benn conflit jàppal bàyyil ba gars yi ñëw ba assiégé ko ba finalement ñu rey Ousmane. bi ñu reyee Ousmane Alioune war a ñëw au pouvoir ñëw fekk fa conflit boobu ñu ne ko Alioune jàppal coupable yi rey Ousmane Alioune amul preuve parce que tam jàpp nit a rey nit nga jàpp nit ka rey da ngay am preuve bu leer naññ ni kii moo rey bala ngaa rey nit. effectivement Alioune amul ay preuve Alioune laa gën a yërëm ci saaba yi Alioune laa gën a yërëm ci saaba yi moo gënoon mettile xilaafa. kon loolu laa sama gis-gis man. moo gënoon mettile xilaafa moo Ali ibn Abi Talib ndeysaan mu ñëw parce que dafa am ay conflits yu bare yu ko tànc. mooy Aïcha. Sittuna Aïcha radiyallahu anha. loolu vraiment poids la bu dis gann bu naqaree géré Aïcha sunu yaay la soxna sa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la kooku nan la ko Alioune di opposé nan la ko Alioune di combattre. mustahil. te léegi moom bu fekkee dafa taxaw pour combattre la nooy def mais Aïcha li mu wax mooy comme Ousmane mbokkam la moom ak mbokku Abu Soufiane la mbokku Muawiya la. parce que ñoo bokk benn maam. dañu ko léegi yow ñi rey
Ousmane foog nga jàpp leen yow Aliou pour ñu reconnaître sa xilaafa sinon duñ ko nangu. Aliou amul preuve xamul lu muy def soxna si décider pour dem moom mener enquête. Aliou gis ni en tant que njiit xam na ne soxna si lii mu jóg di ko defee ji. day jur ay conflits yu dul jeex ci biir jullit yi. parce que bu demee jàpp aw nit rey leen. nit ñii la te amuñ ci preuve ñooñu seen i mbokk jóg. mooy day créer benn cascade ci biir jullit yi boo xam ne ab rayante la bu amul fin. foog mu arrêté ko waaye tamit nan lay xeexee tamit Aïcha soxna si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon donc Aliou mi ngi nekk ci dilemme bu méttee. mu jóg takk ay soldaaram dem dabi soxna si bu ñu demee ñun négocier ak moom bi ñu ñëwee ñun mu fexee naxanteeg soxna si ba ñu am première partie bi premier débat bi jàll ñu war a dajawaat suba ku nekk ci seen base ci guddi gi am ñu génnee ci biir clan Aliou dem attaqué clan soxna si ñooñu jàpp ne waa kër Aliou nañ leen song ñu jóg ñu xeex mu nekk marakatal Jamal boobu ngeen di wax la bataille du chameau boobu mu am plus de 1000 morts entre jullit imagine-toi ça. entre jullit yi ñaari jullit Ali Abi Talib ak soxna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaamatoo guerre. rayante moom 1000 morts. loolu lan moo ko gën a metti lan moo gën a metti ci xolu Ali war a jàkkaarloog soxna si mais yàlla dimbali ko mu ne nañ fexe ba jàpp soxna si te buñ ko blessé. bu mu laal bu mu xoosu bu mu xureeku. te nañ parce que tant que mi ngi ci kaw gileem gi gars yi dañuy am courage di xeex. effectivement ñu ne kon gileem gi na wàcc loolu moo waral marakatal Jamal bi. ñu song ñu flanc bi gileem gi nekk ñu song fa mu am plus de 1000 morts ñu soog a wàccee gileem gi. Mouhamed Ibn Abou Bakr moo ñëw récupérer soxna si te moom rakam la frère am la mais mi ngi àndoon ak clan Ali di combattre Aïcha clan sœuram. Allahu akbar. parce que tout simplement kenn ku nekk li nga jàpp ni mooy dëgg moom ngay topp gis nga loolu moo tax mu compliqué. te kenn ku nekk ñoom dafay mel ni ku am dëgg. Aïcha dafa gis ni coupable yi dañ leen war a arrêté waruñu leen bàyyi mu dem nii comme ça mu jeex ñu rey Ousmane comme ça nii sans rien c'est pas ça non c'est inacceptable donc Aboubacrine Mouhamed gis na ni vraiment li Aliou def moo ci gis-gisam moom moo gën a raisonnable. waruñu dem rek attaquer ay nit rey leen sans ñu am ay preuves mu ànd ak Aliou léegi nag bi suwaay mu ne moom la Aliou yabal ni ko demal nga récupérer soxna si bi mu ñëwee ci bunt bi ci xayma bi ñu ko defaloon noonu ci kaw gileem gi xam ne gileem gi day am benn kii néeg bu ndaw mi ngi ci biir bi mu dékkee rek dafa muri kii bi rek soxna si ana kan mooy ñuri soxna sa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da nga dem di nga lakk safara. loolu la ko wax Mouhamed ni ko man la Mouhamed Ibn Aboubacar Sarak soxna soog ni ko safara sa àddina pourtant Mouhamed boobu dañu ne safara sa àddina moo ko lakk. looloo ko rey dafa lakk. parce que boobu daf ko wax ci aal boobu mi ngi ci yaram bi tàng na jër soxna si ko di nga lakk safara mu xam ne rakam la mu ne ko safara sa àddina bal bi dem na ba pare. xoolal lan moo gën a metti ci loolu. Aliou récupéré soxna si ñu delloo ko mu ñibbi Màkka léegi nag mu desee ko Muawiya léegi ñi mu àndal moom Aliou armée bi mu àndal ñu attaqué ñooñu Muawiya xeex parce que Muawiya ne du ma reconnaître sa xilaafa de tant que arrêté wu les coupables yi rey Ousmane te kon loolu bu amee division mooy am ci jullit yi bu kon Muawiya day créé xilaafa boppam. Aliou am xilaafa boppam. te loolu mooy division jullit yi léegi Aliou donc il faut que mu convaincre ko mu bañ. ñu xeex. bi ñu xeexee ba yëg ni Aliou daf leen di gagné ñu leen léegi nañ jël alxuraan yi dañ ci jot a am ci ay parchemin ay kay tuuti ci alxuraan dañ ko wekk ci kaw xeej yi yëkkati ko bu ko defee Aliou dootu leen arrêté dootu leen attaqué day arrêté. bi ñu defee loolu Aliou arrêté ñu ne ko dañoo bëgg ñu négocier Zoubayrou moo ko conseillé loolu. bi ñu defee loolu ñu toog waxtaan kenn xamul nag débat boobu ni mu demee waxtaan boobu ñu def ko huis clos daal di waxtaan ak Aliou convaincre ko Aliou bàyyi retiré wu ñibbi jël armée mi yëpp retiré wu di ñibbi. ñi ànd ak Aliou ni Aliou non du ñu dem parce que du ñuy ñëw rek ay nit dajaloo waxtaan ñu àtte. dañuy xeex ba yàlla àtte. Aliou ni non dañuy arrêté ñooñu fàq génn. ñooñu fàq génn ñoom dem continuer à xeex di rey ay yeneen i jullit Aliou mujj retourné waat ñëw attaqué ñi mu àndaloon xeex ak ñoom rey leen ba ñu jeex ñooñu ñëw assassiné Aliou. Allahu akbar. léegi conflit yi. c'est compliqué. très compliqué. ci diggante. Omeyyades yi. ak ñi nga xamante ñooy Abbasides yi. après parce que après Omeyyades yi Abbasides yi ñoo ñëw. foofu nag le seytaane commencé le vrai travail ci biir l'islam. pour def en sorte que objectif bi lan la. def en sorte que jullit yi du ñu am temps jàngat seen diiney l'islam. jërëjëf jullit ñi du ñu am temps jàngat seen diine l'islam professeur ñu ngi woon ci 3e point bi. waaw ñu ngi woon sax ci 2e point bi laa bëgg wax. war a songiwaat 3e point bi waaye li duuf ci nag bi moo xajandoowul ci cin li. dëgg la. fa tabarakallahu jàngat nañu
yontu yàlla Adama waroon bëggoon ñëw ci Karbala tey ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waroon ñëw ci Karbala ci deuxième position bi ginnaaw conflit bi am ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam situation bi nga nekkoon ñëw ci Karbala daanu ci seytaane bi nga xam ne moom nga war a ubbi pour al kawnu yu di ñëw fa tabarakallah waaye gis nga waxtu wi effectivement xooj nañu te day jeex na tàkk te alaaji Mamadou Mbuub mu ngi toog di xaar macha allah ci yoonu daayira fa tabarakallahu àddina yow di ko toog di ko xaar xam naa kon nañ koy yeew foofu rek insha allahu taala ba alxamis ak jàmm di guddi àjjuma ñu yeggali foofu nag insha allahu taala jëm ci Karbala daal di daanu ji ci seytaane bi nga xamante ne bi ne tën nañu ticc nag insha allah tabarakallahu amoon naa question wu nag bi ñu waxoon ne Serigne Babacar dama bëgg ko jox da nga yóbbaale très bien téléspectateurs yi dañuy wax ne Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu da daan wax ne bàyyi leen seytaane gor la bàyyi leen seytaane gor la wax jooju damay bàyyi ak téléspectateur kumpa googu nga yóbbaale ko incha allah bu nu ñëwee ak alxamis jàmm nga tontu ñu ci loolu incha allah parce que ci seytaane nag ngay commencé waxtaan incha allah nag wax dëgg yàlla moom la ñuy alquran waxoon duñ ko teggi mukk waaw bàyyi ko xel maam Cheikhul Haaji Malick dégg nga ko ci ñaan gi fa najjinaa yaa xaaliqa sheytaani wallahi min kaydihi wa sallabil imaani wallahi bu nu ñëwee yooyu yëpp détaillé ko incha allahu taala kon Babacar Sy wax la loolu te Seydi Haaji Malick lii la wax très bien te yàlla ni la waaw seytaane seen noonu la de inna cheytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sa'iid bu ñu ñëwee nag faram fàcce loolu leeral ko parce que nit ñi léeg-léeg ñu am ay doute ñi xëcc jaar yi ñi tirajaan yi ñu leeral ko professeur kaddu mu tàggatoo yi barakallahu bu ko defee ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziara di remercier ñëpp ñuy suivre vraiment di baalu di temps bi sentiruñ ko ci bëggoon résumé bi ñu bëggoon def ci histoire prophète yi sax mu jeexaluñ ko foofu mais dañ koy bàyyi noonu prochaine fois bu ñu ñëwee parce que bu ñu ko bëggee topp day jël suñu temps donc prochaine fois bu ñu ñëw dañuy attaqué directement Karbala bu ñu ci paree rek ubbi bunt paramètre boobu ci seytaane ba fu ñu ci yem xam moo xam weer yu muy jël ñu soog ko termine incha allah kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahuma salli ala sayyidina jërëjëf allahu professeur Madiama yàlla na yàlla barkeel ci daraja yonente bi alayhi salatu wasalaam ñu jox ñëpp nag di daje alxamis bii di ñëw incha allah jàpp fi ñu yemoon incha allahu taala fas yéene koy continuer di nuyu téléspectateur u Malikia TV leeru Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp ak ñi ñuy seetaan ci mbooleem réseaux sociaux yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla Mamadou xam naa dafa doon reer waaw moo tax mu xaw a yéex a ñëw tabarakallahu Mamadou Mbuub lu mu def noonu la waaw mais na xam ne àdduna bi yëpp nga koy xool nag xaar ci yoonu daayira tey nag mu fas yéene invité nag boroom xam-xam waaw jàmbaari l'islam jàmbaari Cheikh Seydi Ahmed Tidiane waaye jàmbaari maam Cheikh Seydi El Hadji Malick muy al muallim Cheikh Ahmed Tidiane Wade fa tabarakallahu mu ngoog waaw tey nag kooku la fas yéene invité na bibliothèque waaw fi toll nii man sax man université su ma amoon lu ma gënal damay toog jàkkaarloo ak ñoom waaye bàyyi ma daw ba kër ga rek waaw comme soxna si tamit dafa teg reer bi di xaar dañuy dem jàkkaarloo moom foofu rek daal di commencé indi bi insha allahu taala kon professeur macha allah téléspectateur Malikia TV wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu